maa ngi ànd ak diw dañuy dem nii Tivaouane wala Jaksaaw mu ne ma ñaata ngeen ma wax ko mun ma kon xaaral ma toppatoo leen reer wala ñuy yegg si dinañu fekk mu lalal ñu nga yooyu góor du ko fàtte góor du ko fàtte si Malick waaw dëgg yàlla yow yaa baax rek yal na la yàlla fay yàlla gudd fan amiin amiin yàlla defal la jàmm sa njaboot sa barke moom yàlla bu la ci teel sa barke ba yàlla bu la ci teel yal na la yàlla may jàmm bu sa la xéewal may ko mbulum ba ci ànd Aziz mi dafa dañuy waxtaan daaw bi ñu ñëwee ci yow mu ne ma man de si li ma metti suñu am xaw ma lan la mu ne ma xale bi ci ginnaaw mbay la ñu créé waaye sëñ Habib mooy suñu sëriñ mooy suñu wasila man ko loolu dafa rëy ci man ndax mënoon ngeen dem feneen waaye sëñ Habib xamagu leen sax jikko xëy na duggante wu leen torop waaye lu nit wax ci moom rek des na man mi bokk ak moom day bàyyi maa ko mën a seede man ko jàppal te mooy bu mu dëgër man ko boo ko audio dina la tontu boo ko woowee dina la rappelé soo ko mënul jot man soo ma woowee ni ma yóbbante naa la ci sëñ Habib nangam ak nangam ma eggale ko bu ko defee si Malick waaw rek la ciy teg ci teg leneen su ma nee ñëw mu ñëw xam naa OFTM su mënul ñëw mu yebal ku ko doy mu ñëw ndax féete dafa diis te féete ngeen ak moom ba pare kon nag si Malick yal na la yàlla téyel boppam yàlla boo yomb bu max si yàlla nga dund ba fekkee sa njariñ njaboot si Malick xale yàlla def leen ñu bokk ci réew mi am fi ay cër yu mag si yàlla boobu te dara si kontaan naa fii nag sa néega yow laa ko préparé ma ne sànq laa ne Abdou Fall parel naa ko néegam de léegi nag bu ñëwee ba dallu moo xam day añ ci mirtu moo xam man daal ñun ñu ci sa ginnaaw si loolu bëgg rek ñu defal la ko si man kontaan naa tool sëñ daaw bi it ñoo bokk bàyyi dëgg la moom itam ku sonn ci waxuma nag El Hadj Malick waaye particulièrement man yow bàyyi si ma war a dem su ma amee ngant bu fa daaw de teewee la mu fay def sax moo ko fa def mu nekk suñu rakk ju baax jikko ak borom pax mais Daouda dafa am jikko bu ñu yàlla boole mooy moom du tricher woyof lool na te ñu ngi bëgg a yàgg ndax mbokk boo gis xarit a nga ci waaye moom sama xarit Daouda sama rakk la mais sama xarit man mosuma bokk ci benn daayira bi ma njëkk a dugg moom mi moo ma proposé dañ ko bëgg a taxawal ma ne ko Daouda yow de loo ma dugal damay gëm rek ni dara ci biir parce que xam nga ma yàgg nañu du ma hésité kon ma ne ko d'accord naa muy tey jii daayira boobu ngay dégg muy sëñ Xóor Ixlaas mu ànd ak mbokk yu baax yi mu ànd. dama leen ni nag droit wala gauche. oh.